buntu baa ngi nii yow gis na ko da ngay dugg fi nga duggaat fële nga dugg si tool bi mais malheureusement ñoom dañuy ci peelu clôture bi pour nga xam réellement ce qu'ils ont fait c'est sérieux ou c'est pas sérieux. fukki fan ak juróom-benn ci weeru satumbar atum 2023 njabootu lëmm ñu teg leen loxo ci seen dëkkuwaay gile féete ci lycée Maurice Delafosse. Awa Coly ab liiru ñetti weer ñu nëbb ko jant bi. foofu la mun a toog foofu la mun a raam foofu la mun a def ci kaso bi. Cheikh Atab Coly tollu ci ñaari at jot naa tudd lii de retour de parquet. Chérif Atab Bodian di seen mam am juróom-ñaar fukki at ak ñeent moom itam caabi féete ko ginnaaw muy daanaka kenn ci ñi gën a doon mag ci biir kaso bi. ñu ne moi je suis un terroriste ñu ne je suis un vendeur de chanvre indien mu ne je suis un rebelle mu ne association de malfaiteurs loolu lañ ma jàppe mais ñoom jaaruñu ci bunt bi dañu tëb mur bi dañu tëb clôture bi daanu si biir soo tëbee clôture bi nga daan si biir yow li nga yomb foofu est-ce que nit ñi xam nañu dëgg la wala du dëgg. njabootu Bodian bile ñu leen di toppee tuuma yu diis yu ci mel ni mbootaayu defkatu ñaawteef yu lëkkaloog ab kuréelu terroriste ay nit yu bëgg a nërmeel état bu Sénégal ci jëfandikoo ay ngànnaay ak i pexe yu mën a gàllankoor réew mi ñu tuumaa leen itam ne dañuy bay lii di yàmba boole ko di defar ak a yor fetal te amuñ ci benn ndogal bu bàyyi koo ci yoon. ma ne ko lii mooy lan mu ne ma lii mooy cocktail Molotov xamoo ma ne ko xamuma lan mooy cocktail Molotov maa ngi koy soog a gis tey tuur bi dama koy demee mosuma ko xam. dafa fekk ma demoon liggéey wàcc tombé juste ma ñëw toog di añ gendarmerie wàcc ñu dugg si tool bi wër ba seen xol seet gisuñu dara ñu dem ba si banaane fekk banaane fi mu gën a bëri ñëw fekk fa benn butéel ñu ne ma lii la ma ne ko xaw ñu ne ma non war nga ko mën a xam ma ne ko non xaw ma parce que man maa ngi liggéey laa jóge maa ngi door a egsi ni ñu ne ma non lii ay cocktail Molotov ma ne ko non man xaw ma li cocktail Molotov ñu ne ma si war nga ñu mën a wax li cocktail ma ne ko non xaw ma li cocktail Molotov ni nga ko gisee noonu laa ko gisee la moom leer du yaa ko fi dugal parce que ni nga jéegee miir sa morom mun na jéegi ñëw rek ko fi man mënuñu la wax ni que ñun lii lañ ñuy def lii parce que mënoo nee yow nit day béy chanvre indien si biir tool yi nga xam ne daa inondé benn élèves yi dañ fiy dugg tout le temps fii la ñuy dugg di ñaan mango wala di naan ndox kuy béy chanvre indien kay dinañ si xam dara. tool bi amul woon dara lu dul ay fruits yii nii comme li fa nekk nii rek moo fi te dafa amoon ndox sax période boobu nawet la woon dafa bëri woon ndox te fii su tawee ndox bi day nekk fii yëpp day fees foofu deel kenn du fa dugg kenn du teg foofu tàngam. ñoo ngi ci juin 2023 Sénégal ne ci guddi gu bët setagul Ousmane Sonko gannaaw tuumaay siif yi ko ab ndaw suy wuyu ci turu Adji Sarr di toppee yoon mujj ko daan na dafa def lu ñu naan corruption de la jeunesse daan bile di lu mun a gàllankoor bokkam ci jógante falum njiital réew yi 2024. loolee juray jàmmaarloo fépp ci Sénégal waa nguur gi na ñaxtu yooyee dara waralu ko lu dul ay mbootaayu lëndëm yu taxaw temm ngir na saxal réew mi. Ce que je sais, c'est que le Sénégal a fait l'objet d'une agression par différentes forces obscures. gannaaw loolu nguur gi war a tànn ñi mu fas yéene joxoñ baaraamu tuuma. soqe ko Casamance ba bokk ak Ousmane Sonko xeet loolee di lu doy kepp ngir yoon mën laa teg loxo gi la xeetu rëbbaay doomi aadama wéer ko ci biiru waaso dem ba jural njàqare ñenn ñi. On me dit rebelle. Je n'ai jamais fait la rébellion. La rébellion 81-82, la rébellion a commencé. Mais on ne m'a même pas pris jusqu'à pareil moment boo xam ne la rébellion n'existe pas. On me dit que je suis un rebelle. kaso bi boo si xoolee tey boo si jëloon tey si 1000 détenus jàppale 900 yëpp sudiste lañ pourquoi wala dañu ne sudiste yi bokkuñu si biir Sénégal wala. boobu temps boo amee sant Joola sax dañ lay créer problème man Badji laa sant bu ñu ma jàppoon ci li ma yaakaaroon dañ doon gën jàpp ni kon ñii ñoom ñooy gën a amplifier xeex bi ñoom duñu bàyyi kon suñu ma jàppoon du ma doy.
ñaari at ci ginnaaw yem ak fukki fan ak juróom ci weeru juin atum 2021 fekkoon na Macky Sall dugaloon gaaw assemblée nationale benn projet de loi sabab bi moo newoon dolli ci code pénal bu Sénégal yeneen i daan wala jëf yu ñu mën a méngaleeg wàllum terrorisme loolee di jox waa nguur gi sañ-sañu mën a jàpp ku leen soob donte ni liñ lay toppee amuñ ci benn firnde wu leer. dañ lay fekk sa kër ñu ne la da nga def terrorisme parce que boobu terrorisme sax daf ci bu leen fàtte ne dañu modifié woon code pénal intégré ci ay infraction boobu boole ci terrorisme ne manifestation yi léegi mën nañ ko rapporter à des événements terroristes. donc dañuy ñëw fekk la sa kër ñu jàpp la wala ñu fekk la sa biir njaboot. bu ñu leen yóbbu ba pare xamuñu lu ñuy def ñu ne léegi nañ def PV ne dañ leen fekk xam nga loolu kenn mënu ci dara booy xeex ak état boo xam ne dafa injuste noonu la lay def. boo xoolee waxtu wi ñu réformer quelques dispositions sur le terrorisme nga xool la ca topp ci xew-xew ci ay citoyens yu ñu arrêté tuuma leen association de malfaiteurs en vue d'une entreprise terroriste kenn du na table ne kon looloo taxul ñu def ko nga fekk ab nit koo xam ne dafa demoon manifester mbaa mu ne moom day dem assister à un procès de son leader politique ou d'un homme politique ñu tuumal la fa association de malfaiteurs en vue d'une entreprise terroriste kon kenn mënul tere man mii avocat citoyen ne kon la ñu defoon lii lañ ci namoon parce que liñ leen toppee ça n'a rien à voir bu nee topp war na am parce que dem nañ dajaloo pour dem à une manifestation non autorisée ak activité terroriste kon jeexital bi loolu la woon kon looloo taxoon ñu def loola parce que am na ay citoyens yu bare yu ñu toppee activité terroriste te loolu dara amu ca. salfaañe ak ki yelleefi doomi aadama di lu ne fàng ci réewu Sénégal bu ñu sukkandikoo ci kuréel yu ci mel ni Amnesty International. comme ku Sonko jotul woon gérer maanaam keesu buur c'était un simple inspecteur des impôts et domaines jotul gérer keesu buur seet nañu ci liggéeyam lan lay mën a taxal amuñu ko gérool kees mu am benn affaire de mœurs boo xam ne médecin bi moo njëkk jeter un doute sur nos esprits waaw ensuite ki yoroon enquête bi ki njëkk recevoir ndaw si ci enquête bi kooku yokk tamit doute bi sur la tête des Sénégalais loolu yëpp tax na ba finalement Sénégalais daal di taxaw tem pour défendre Ousmane Sonko. bi mu keroog jàkkaarloog doyen des juges ne ko man complot lañ ma def diw ak diw ak diw ak diw la yàlla xam na ne tur yooyu yëpp après ñoo mujj feeñ te boobu mu koy wax ñun xamuñu ko woon. keroog ba muy taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal mu ne yéen askanu Sénégal su ngeen seetaanee Macky Sall def ci man mii lu ko soob su ngeen ma bàyyi ak Macky Sall mu def ci man lu ko soob li ngeen bëgg dootu leen ko am kon ce que sera demain man de Ousmane Sonko lu ci aji ci man bàyyi naa leen ko yéen ndaw ñi muy lu fort. il avait le droit d'appeler à la résistance charte réew mi moom moo ne kenn ku nekk n'est-ce pas am nga droit résister ci nooteel am nga droit parce que ñoom ñooy jël déclaration des droits de l'homme et des citoyens de la révolution française de 1789 def ko ci préambule bi au même titre que la déclaration universelle des droits de l'homme. Or cette déclaration de la révolution française dafa poser le principe de résister à l'oppression kon ñoom Ousmane Sonko charte boobu la ñu doon invoqué waaw parce que constitution bi du article rek préambule bi ci la bokk donc moom la ñu invoqué le droit à la résistance. lépp fii la démarré fii ngay gis nii bërëb bii ñu toog mu fii lañ doon woowee xeeru raay fii la lépp démarré parce que on n'était pas dans un pays démocratique xeex kenn bëggu ko nekk ci terrain bi di sànnante fi ay xeer di daw fii loolu kan moo ko bëgg boo mee nga bind sa doléance takk sa morceau bu rouge parce que Ablaye Wade loo ko mun di waxal c'était un démocrate daf ne woon Sénégalais yi boo leen meree da leen takk morceau yu rouge mais président bi ñëw ne moom morceau bu rouge xaw ma da koy lan donc ñun xam nañ ni méthode yooyu yëpp bu ñu ko utiliser dañuy sonal suñu bopp rek parce que ñii ils sont prêts à tout pour faagaagal Ousmane Sonko donc ñun moo tax ñu ne il faut qu'on se lève. ki nga xam ne dañ ko dénk ne ko doxalal yoon moom du yoon moom yoon moo ko tënk comme ni ñu tënkee ñun ne ko yow nii ngay jaaree nit ki nii nga koy attee ni nga koy condamné mais boo jëlee loolu yëpp teg fële def say bëgg-bëggu bopp nit ki su amee fulla du la bàyyi nga doxal loolu donc loolu moo ci am. parce que dañ ñoo pousser dos au mur
te boo xoolee ba ci biir ñi ñu doon jéem naan yéenay criminels yi yéenay taal kër jàmbur yeeg yooyu en retour dañoo dem ba gis ne ndekete yow police moo taxaw def vidéo na voilà numéro 9 bi et cetera nangam ñii nii boo leen xoolee mënuñoo sax manier arme à feu. Le directeur de la sécurité publique, le commissaire divisionnaire Ibrahima Diop. ay tuuma yu amul tëggaay dossier jëme ci képp ku taxaw ne déet ñenn ci sénégalais ne loolee la ñu jànkonteel lépp ngir gëmlu waa biir réew mi ak bitim réew ne musiba naaru laay moo ñu yott. Et tantôt date à laquelle l'opposant Ousmane Sonko a été condamné. L'occasion en tout cas pour les autorités de la police nationale de revenir sur cette situation. Une mise au point pour éclairer en tout cas les Sénégalais. Donc nous vous laissons avec le directeur de la sécurité publique. Amis de la presse. ñeenti fan ci weeru juin atum 2023 police bu Sénégal wooteeb jano ngir xamle ni ay terroristes yu doyo waar ñooy manifester ci biir réew mi. dañu gis loo xam ni daawuñu ko woon gis suñu réew manifestation daan na am mais violence bi ci am léegi gisuñu ko woon donc ñu jàpp ni manifestation yi li leen tax a jóg. nekkul ni peut-être dañuy exprimer seen opinion wala leen lu ñu bëgg wane mais dañu bëgg nasaxal institution yi. beneen bi également day wane koo xamante ni moom it arme de guerre la yore te arme bi mu yor kii ni muy tiiree wuute na ak ki nga xamante ni moo doon tiire sànq ndax kii professionnel la li muy tiire daf ko xam maîtriser na arme bi xam na li muy def te kii ku ko xool xam ni. manifester taxu ko jóg ñu gis ko nii mu yor arme jàkkaarloo ak force de défense et de sécurité yi. waaye ci beneen vidéo bu police bu Sénégal wanewul ndeke waa ji takk der yi di wax te mu amee ngànnaay ci seen oto la génnee maanaam ci ñoom la bokk. lii di mandargaal ni sos si nguuru Sénégal di teg ci kaw ñuy doxi ñaxtu ñii di way takk der yi la ci lëkkalool tegum loxoog imam Cheikh Omar bi tey ci avril 2023 firnde la ci tuuma yooyee ñu ko doon toppee wàllum terrorisme ndeke lépp ba tey ci kàdduk imam police centrale bu Dakar moo ko tëggoon. dañoo indi cocktail molotov yi tegal ñu ko suñu kanam daal di ñu photo te loolu na on est obligé ñu photo ñu parce que mënuñ ci dara ñu ne leen li ngeen ñuy photo nag duñ ko nangu ñu ne ñu force dañ ko def. comme ñoom dafa am message boo xamante ne lañ bëggoon a jàllale rek mooy jàpp nañ ay 4 individus concernant un imam. parce que ñoom dafa am luñ bëggoon a jouer mooy si côté religion dafa am ay terroristes. ba tey police centrale bu Dakar tollantiwaat pexe yu ni mel ci ki ñuy woowee Ahmadou Bamba Cissé. dañoo utiliser benn téléphone benn patriote gis si numéro woo ma téléphone ne ma ñëwal bureau d'or yow. mais ni méthode bi ñuy def ñoom dañuy jël patriote bi jël numéro téléphone jox patriote bi mu woote léegi bu la woowee ne la nañ daje bërëb sàngam boo ñëwee ñu jàpp la man ñoo ngi ma jàppee bureau d'or bu Yoff noonu lañ def ba jàpp alentour 24 personnes ci même jour bi. boo leen fàttalikoo daaw ci heure bi am na RC yuñ photo woon man mii lañ photo woon ak moom agent Sonatel bi nga doon dégg man mii la woon RC yi yàlla mi ma tiim xam na ni foofu laa gisee RC. te ki ma ko def moo ngi commissariat bu central adjudant Biagi la ki ma photo bi Anita defoon ci kiyam Anita bi mu photo boobu mu def adjudant Biagi moo ko photo te adjudant la de mu ngi ci biir central moo def loolu. adjudant Koli ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi adjudant Diop ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi Baara Sankare lépp xam na ci dara moom Baara Sankare ci boobu xam na si parce que biñ ñu torturer ba ci lendemain bi mu ñëwee dana leen ñi ñan la ñi ñooy terroristes yi moom Baara Sankare si boppam moom Baara Sankare mais man nag ñeneen ñi sax mën naa leen comprendre torturer mais fen yi yow naka ngay photowee loo xam ne jàppee woo ko ak nit nga photo ko
ne moom nga ko jàppee moom adjudant BA gi moo def loolu te or bi ma génnee sax jàkkaarloo war naa ak moom wax ak moom ci lu mel noonu te man pare wu ma si de. jàpp yeeg tuuma yi ñu gën ko yaatal ci bépp militant mbaa kuy safoo Pastef wala nga amee ndomba tànk ci biir parti bi. Amy Dia mooy ki ñu toftal ci mbootaayu Pastef bu Sam Notaire soxna Sile muccul ci yooyu ndëgg sërëx. amoon na benn Wave bu ma envoyé woon kenn ku tudd Mor Gueye dëkk Rufisque man moom sax mosuñu woon a gisante moom laa envoyé woon benn 30 000 pour benn rassemblement bu amoon place de l'Obélisque. C'était un rassemblement pacifique qu'on avait autorisé. waa ji bi muy ñëw di ma jàpp sax amul woon mandat d'arrêt amul woon dara moom dafa ñëw fekk juste maa ngi doon liggéeyi bay door a wàcc di préparer pour julli timis. léegi nag bi ñu génnee ñoom bi ma duggee ci seen oto ñoom policiers yi ba ñu génn ba jël tali bi laay door a xam ne ñoom amoon na ay oto yu ñu gaare woon quelque part ba ci stade Amadou Barry bi oto bi viré na foofu am na ay yeneen oto yoo xam blasé yu ñu gaare woon foofu yëpp après ñoom ci la ñu coordonné ànd ak après beneen oto bi topp mu ñu yóbbu ma police centrale. gannaaw ab yónnee xaalis képp gu mu defoon Amy Dia ñu boole ko ci li mu ñu ñuy wooyee ay force spéciale maanaam ñoo xam ni dañoo jógoon ngir daaneel état wu Sénégal. man bi ma koy liir après bi ma koy liir maa ngi après ma ni waa ji yow lii may liir nii kan moo ko def mu ne ma ah yow mi koy liir la ñu wax ma ni ko man lii ñan laa ko war a defandool ay association de malfaiteurs cela veut dire que y a plusieurs personnes mu ne ma waa xaaral après ci la tourné ordinateur am mu ni ma liiral on m'a mis une liste de 21 personnes ma commencé di lire ma ne ko mais man ñi xaw ma leen. il fallait quand même construire des choses yoo xam ni parce que man mosuma gis nit ñu bëggee woon nii nguur mu leen di jaral nga gis dañuy fekk père de famille di añ ñu jël ko yóbbu ko ba pare defaral ko dossier c'est-à-dire que deful dara dafa nekk këram ñu jël ko construire dossier ne dañu am ay renseignements foofu la ñu commencé ci procès verbal yi dañ naan dañu am ay renseignements yu ne bokk na ki ñi taal fenn noonu lañ lay jàppee après ñu bindal le terrorisme atteinte à la et cetera lu ne infraction yoo xamante ni dañ naan mandat de dépôt c'est obligatoire après ñu jàpp la. effectivement ñu bëri ñu jàpp dañ leen sosal pour mën leen téye ne dañ la fekk ak arme dañ la fekk nga yor ay cocktail molotov mais loolu yëpp dara du ci dëgg c'est des arrestations préventives pour mën a dëggal nag wu jox ko jëmm ne li ñu leen jàppe yenu na maanaa wu nit mën na ko dégg parfois ñu indi leen ay armes fotol ne ak loolu lu am la dama koy dëggal d'ailleurs moo ci ëpp dossiers yi même parquet da doon sosalaate parquet de la république bi doon jàpp maître des poursuites da doon sosal détenus yi leen di tuumal ay infractions yu doy waar pour ñu mën leen téye néga di ko loolu kenn du ko natable lu ne fàng la nekk fi ma mos di ko dénoncer nag en cours de procédure donc loolu lu am la sos bi fépp la les forces de défense et de sécurité dañ doon sosal citoyens yi pour jàpp leen tuumal leen jàpp leen ci lu dara amul ñu ñëw au niveau du parquet tuumalaat leen yokkal leen ay infractions yoo xam ne ça n'a rien à voir ak loo xam ne xel mën na ko nangu loolu kenn du ko natable muy lu doy waar lu ñu dund ci ñettaat yi foo ko natt ëpp na ko ci salfaañe ak ak yelleefu doomu aadama c'était vraiment une période de dérive autoritaire de violation systématique des droits humains loolu kenn du ko natable ci réew. waaye lii lépp nag nguur gi ànd ceeg ay këru tasukaay xibaar yi dëkkee xamul taal bi ñenn ñi dem sax bay suuxlu seeni naataango journaliste yi taxawoon ngir sàmm démocratie ak sañ-sañu mën a wax sa xalaat saa yu la soobee. biñ jógee julli ba pare ba ma jàllaat sama kaw lal tëdd rek ay 7 heures ku ne xam ne heure boobu la revue de presse sama jëkkër taal comme ñun famille boo xam ne lañ man ak moom daanaka ci presse bi dañ nekk ñu ñaa ñëpp dañuy yeewu fajar pour toppatoo suñu liggéey ndax dañu yor chaîne YouTube dañuy yeewu déglu revue de presse yi dugal suñu revue de presse def yeneen ak yeneen yi war a def heure boobu boo nga julli pare toog rek dégg allahu akbar ñu tudd Coro Mamadou Mouhamed Ndiaye wax yu salte teg sama kaw dëggal ni man maay topp kaa maay tur yi fa nekkoon wax xamatuma sax lu ma Mamadou Mouhamed Ndiaye wax mais daal xamal ni na ñëpp xam ni àdduna laa koy wax ndax
tey j'ai l'occasion ma wax ko sama jëkkër moo ma daan tere bul tudd tër na adduna yëpp xam ne jour boobu Mamadou Mouhamed Ndiaye lim ma def en tant que jigéen lim ma def en tant que mère de famille lim ma def ci ku ëmb ba toll noonu jour boobu lim ma def wallahi azim dootuma ko baal. bu weesoo taskatu xibaar yi ñi nga xam ne dañoo am taxawaay ci réseaux sociaux yi tamit bokk ci ñu nguur gi teg bët ki turam gën a fës ci ñu doon santaane jàppaate yi di Antoine Félix Abdoulaye Diome di jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi diggante novembre 2020 jàpp octobre 2023. mu tombé woon ak benn contexte boo nga xamante ni Ousmane Sonko doon na wuyu ji tribunal ñu toj vitre otom mettre ko en danger il a failli même être blessé ñu jógewaat fa ñu amaat beneen événement malheureux boo xamante ni gis nañ ñëpp gis nañ ko dañ ko pompé produit boo xam ne kenn xamul lan la moom jëlee ci feebar ñun nag après ba loolu jaaree la ñu lii nag mënuñu koo seetaan il va falloir ñu jël suñu matukaay ni ñu jëlee suñu matukaay mooy ñu woo askan wi ñu ne kii kat leader la boo xam dañ ko war a protéger ndax nguur gi nga xam ne moo fi nekk faagaagal ko lañ bëgg ci lañ jëlee initiative nag daal di def benn cagnotte bu ñuy wax cagnotte voiture blindée yàlla defoon nañ sutura bañ jotoon ci am 53 millions léegi nag foofu lañ commencé gën a nekk cible parce que nguur gi fi nekkoon il était hors de question que kenn di financer Pastef wala kenn di jéem a protéger leader bi nga xamante ne moom lañ bëgg a faagaagal donc ñun on était très conscient de ça ñun xamoon nañ ni tôt ou tard gars yi ñu ngi ñuy fexeel wala ñu ngi jéem a sàkkal pexe. ma benn jour ma toog pendant ay 10 jours yooyu rek après ci la division des investigations criminelles ñëwee suñ ko daan ma jox convocation léegi nag en toute responsabilité man ma lànk ni convocation bi du ma ko wuy parce que j'ai estimé en ce moment que defuma dara loo xamante ni war na ma cee mën a convoqué te bu ma demee dinañ ci profité sàkkal ñu pexe lépp nekkoon benn cabale politique bu nga xamante ni le ministre de l'intérieur de l'époque moo ko kii woon moo ko defoon ak le président de la république ànd ceeg moom. ma dégg un discours d'une autorité de la république tel que le ministre de l'intérieur ne damaa bëggoon a taal kër benn responsable d'ailleurs kii boobu foofu la jógee ci seen tuumal boobu ci moom la jógee. waaye mbir mi gën naa sori fi ko ñu bari fokk la ko dalee Touba jàpp Mbacké turu ki fi newoon jëwriñ gi ñu dénk biir réew mi fës na fi lool ci ñaawteef. ci dëkk bile ngir layal jàpp yenn ndaw yi pexe yi moo ne woon dox diggante taalibe yi ak kilifa diine yi. bi mu ñëwee bi mu xoolee maanaam PV bi nga xam ne maanaam moo jugee commissariat Janatu def ni waa boo yow loo defaa Touba ma ne ko lan lu may defaa Touba mu ne ma non yow saa li ñu bindal fii saa mooy loolu de alors que maanaam dugal ma ci contexte yoo xamante ne bii dafay wax lii sëñ bii nangam ak nangam yoo xamante ne bii dara amu ci barki alxuraan karim biñ may génnee ci fajar gi am na benn agent bu Janatu benn agent bu ñëw ci man ni ma booy loo jot ak sëñ Mountakha ma ne ko looy wax nii man de sëñ Mountakha heure bu ma jullee ñaanal ko jàng xasida jox ñaanal ko loolu da ci laa nekk te man taalibe sëñ Tuubaa dëkk Touba kon man lu ma war a jot ak sëñ Mountakha ba koy wax dara mu ne ma garaawut quoi daal dem kooku loolu laa mujj wax ak moom muy commissariat Janatu bii après moo tax bi ma ñëwee central adjudant Faye tamit waxaat ma loolu ma xam ni kon man dañ ma sarcé te loolu ñi ko doon def tamit dafa am mercenaires yoo xam ne Antoine Diome moo leen jëloon fii pour di leen yàqloo booy Pastef yi di leen fay ay salaire yu baax parce que man ci sama jàpp daanaka ci ñoom la jaare liñ ma jàppee dëgg-dëgg dañ ne ma yow yaa fi nekk ne nañ génn taal dëkk bi di saaga sëriñ si saaga Macky Sall saaga général Moussa Fall saaga gendarmerie xam nga di woote maanaam nañ leen génn taal dëkk bi. ñenn ñi ñu leen di fitnaal ci biir kaso yi ngir rek ñu taqale yenn mbàkke yi bokk Pastef yu ci mel ni Cheikh Thioro Mbacké dem député am malaanu kiraay ak kii di Serigne Assane Mbacké mi nga xam ni ginnaaw gi mujj lañ ko teg loxo. ne ma booy waxal yow Cheikh Thioro Mbacké moo la yónni ndax ñëw na fi ba bàyyil na la fi 10 000 mooy leen xaw ma kuy Cheikh Thioro ñu ne ma Assane Mbacké da nga koo xam man leen xaw ma kuy Serigne Assane Mbacké dama dikk booy waxal ñu bàyyi la nga dem waaw yow mii am na ñu nekk sa ginnaaw man leen xaw ma Cheikh Thioro xaw ma Assane Mbacké même Cheikh Thioro Serigne Cheikh Thioro Mbacké su dikkee fii andi fi 10 000 francs moom moo fi ñëw mais man xaw ma ko su ngeen ma foto woon dem ne ko kii ma wala ngeen génn ma dox romb ko nii du ne kii mooy Khadim Ndiaye Cheikh Thioro xaw ma mujj na yàgg danoo jël ay monoot na ma jógal taxaw ma taxaw ñu dugal ma si giri bi tëj samay loxo
ma taxaw dama taxaw bu 3 heures matin mu dikk ne ma waxal ñu bàyyi la nga tëdd nelaw wala ñu bàyyi la nga dem ñibbi ma ne leen xaw ma ko su ngeen mënoon rey wala ngeen di teg fii paaka wallahi du tax ma xam xawma Serigne Cheikh Thioro. Sénégal dem ba tollu foo xam ni tëdd kaso ajootul ci yaa defam déet te jubluwaay gi la jëfin mooy suuxat tiitaange ci biir askan wi. aux alentours de tribunal ci benn gargote mooy fu ñuy jaayee ndékki noonu rek si benn jaaykat foofu la ñuy jàppee man ak 4 personnes yi ma toogaloon yëpp ñu doon accusé de tentative de manifestation tentative moom xawma ko man ci code pénal tentative de manifestation même arrêté nañ ma lu yàgg sax man xawma lan lañ may toppee. fan ngeen jëm ñu ko ñun dañuy romb mu ne yéen da ngeen doon sànni xeer mu ne ko ñun de ñu ngi soog a wàcc nii si oto Dakar la ñuy soog a jógee nii mu nit suñuy loxo nit suñuy tànk man sax maa ko jàppale ba muy nit suñuy tànk ak yooyu gisul dara mu ne kon da nga doon filmer ginnaaw ba ñu jiiñee sànni xeer gisul luy wane ne dañu sànni xeer mu ne kon da nga doon filmer ma débrouillé sama téléphone jox ko dugal galerie jox ko gisul grand chose mais teewul mu ne moom daf ñuy embarqué. man demoon naa ci ba dafa mujjoon nekk obsession ci man je vous le dis dama daan toog tànk teguma ko bët du ma tëdd bu 18h xasee jot fu mu toll dama koy woo ba keroog mu yegg si waat ci samay loxo te pourtant magum jëmm la. daanaka ñaari buntu kër yoo jéggi ñetteel ba boo fa duggee ñu ne la jàpp nañu kenn wala jàpp nañu ñaar mu nekk mal boo xam ne dafa dajoon Sénégal yëpp famille yëpp am njàqare parce que le régime avait réussi à instaurer la peur et la terreur auprès de la population sénégalaise. ci bëj saalum réew mi rawatina fii ci Ziguinchor lu ni mel lañ fi nemmeeku kenn nelawatul ba yandoor ndax ñàkk xel mu dal. ñun même suñu ay propres parents dañu doon tiital parce que même si ñun sax suñu gars yi am na ñi nga xam ne sax dañ leen jot a rawale ñu dem yeneen dëkk quoi par peur que gars yi ñëw teg leen loxo parce que gars yi ñoom du ñu am benn preuve ñoom liste ñoom dañ ne woon yoroon nañ benn liste de 50 détenus 50 manifestants yi nga xam ne dañ leen war a teg loxo. commandant mu ne moom lii la ma jàppee arme la ma jàppee te ma commandant jàpp ma CV moo ma jàpp ne arme la jàppee te loolu laaj naa fa ban arme la ma balaa sama tenue kese laa yoroon tenue golf mu ne en plus moom ay criminel te moom moo rey mu ne moom ay criminel. Abdou Aziz Diallo moom mi ngi jóge woon réewu Libéria ngir ñëw taxawu juróom bu góor gi tawatoon waaye ci seen boutique lañ ko fekk daal di koy teg loxo. minuit lañ ma jàpp dañ ma fekk fii rek si place yi comme man ak gars yi nii ñu ngi teg ataaya commandant mi ñëw rek dafa njëkk a ñëw fii mu ne ma jaay ma excellence ma jaay ko mu dem ndekete woo na élément bi ñooñ si leen ñëw rek wàcc tëj loo ma yóbbu ma laaj leen lu xew ñu ne ma brigade laa koy xamee. le lendemain gars yi traversé fii seen ñaari oto yi ñoom ñëpp ñu sol ay kagul ñu dugal fa booy yi pour yóbbu leen si seen kër yi ay soi-disant booy wan leen ani seen yére. ak ñaari oto ñu sol ay kagul ñi ñëw taxaw nii ñu encercler kër gi daal dugg si néegam kii jaxase foofu yëpp ñu ne xaw ma lan la ñuy seet ñu ngi ko monote tamit en plus noonu lañ ko yóbboo buñ daan dem foofu sax pour ñu gis ko dañuy bañ ba nuñ ko defeeree. nit ki boo ko jàppee am na lu ko droit may bu ay mbokkam ñëwee da nga leen a war a bàyyi ñu gis ko. sa mbokk du la seet si ba mu bàyyi la nga dugg du la andil lekk mu jox la ko. ñu téye ñu foofu 7 jours xëy na nag peut-être ñu ngi doon wër lu nu teg ci suñu kaw. fii ci Ziguinchor ràññatle wuñu mag ak ndaw ba ci tout tànk yi deful waxuñ dañ doon jàpp di tëj. bu fekkee may toog fa la ñu ñëw ñu téye ñi ñoo nekkoon ci manifestation bi. moom bokkuma foofu. ñu ne vidéo moo ma jël su ma la ne woon leen ma ko ñuy saagande. man lu ma wax ak ñoom lu ñu bind bokkul ñoom dañu bind ni man maa nangu ni man maa def man maa nangu loolu yëpp lu ñu ma accusé noonu yëpp après ñu ne ma signé fii mais man lu ma signé noonu ak bu ñu may entendre du ñu wax bokkul. Samsidine Mbaye ak Amadou Cissé toll ci fukki at ak juróom-ñaar lenn képp taxaw ñu singili leen li seeni waajur bokk ci parti bi di Pastef. juge bi bu mu ko laajee sa daf ko ne man musuma dem manifestation mais jour bu Sonko def discours am bi fii bu mu génnee keroog demoon naa seetaan
mu ne ma yaa ngi dégg discours boobu sax bu ñu dem seetaan noonu sax loolu rek déli la bu ma ko toppoon ci loolu sax 6 ans taxul ma bàyyi ko juge bi nii la ma ko waxee carrément juge d'instruction bi jour boobu bu mu leen wooyee di leen entendre loolu la ma wax carrément